acca jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur bu ma leen présenté ndaanaan champion ci biir géejawaay mu bokk ci ndaanaan yi bokk ci yaakaari làmb ndax nee naa leen Caatu Arlem kenn du ko présenté ndax bi mu duggee ci làmb ñëpp dañ noon fu muy jaar mu ñëw wane preuve dellu siwaat ci làmb ñu ne déedéet mu ñëw wane preuve jëmaat ci làmb kan moo ko tëgg Ibulaay production la kañ le 29 décembre arène nationale mu dugg nag jàmm gën avance am dugg fa génn duggaat fa booy bi nee na ko su ma njëkkoon a jot sa avance non du arrière dama koy lekk tëdd di xaar ndax doo ma yëngal ma bàyyi ko mu nuyoo ñu waxtaanee ko mu wax jox ñu wax delloo ko Caatu Arlem maa ngi laa ziar. waaw Diarra maa lay fay ginnaaw moo sant yàlla jëm seen sant na ñaari waajur maa ngi nuyu bépp mbooloo bu teewlu quoi teewlu kii émission bi yaa ma gën a xam. maa ngi nuyu sama yaay bu baax. di nuyu sama yaay bu baax di nuyu sama papa. waaw di nuyu képp kuy son si man. waaw. Caatu Arlem nee na sa avance bu njëkkoon a dugg du génn. kooku day xaanju rek Diarra. loo tax nga ne day xaanju. kooku delloo avance bi sama avance da kaa delloo de ba ci borom daal da kaa naroon delloo. da ko naroon a delloo. da kaa naroon delloo gars yi naka combat xasee ba kii ko waaye réalisé mënatul nekk. lan moo tax mu doon ko delloo. maa xam. ah yow mi ne da ko doon delloo kay war ngaa wax li tax mu delloo ko. dalaa ñemewul damaa ñëwul wala lan la. non damaa ñëwul. lu tax ñemewul. ah damaa xam. loolu moo ma jaaxal li. mu nar a delloo avance bi. loolu moo ma jaaxal ba. te bu ñu ngi ci face à face bi. moo wax ak yow ne la da nga xamul ki nga ko sekkal bii du yooya. est-ce que dégg nga fa mu waxee. kooku li muy bëgg a def. li muy waay def micro bi. li muy bëgg a def. li muy waay def xam naa lépp. li muy bëgg a def ak li muy waaj a def. waaw loola ko wax. non soo mun xanaa yow rab nga. soo mun bëre. sa mën bëre yow. waaw moo ko wax waa. ah maanaam soo yaram daa dégg daal. voilà. moom seetaan ngay kombaam. yow ma ko tax siran ba nii. mosoo seetaan kombaam. billahi wa taala. est-ce que xam nga ne ndaanaan nga am. non kooku mag de. vite fait c'est bien fait moo ko njëkk a indi ci làmb. vite fait c'est bien fait. du ma yàggal pro arbitre amateur yi. moo ko njëkk a indi ci làmb. si kàttanu yàlla lu mu def day daanu. maa ko dàq bëri fuuf. laa la wax ni. Caatu Arlem xam nga ñaata combat la de. xaw ma ko. yow nga def 3 combat nga ne yàq bëre. billahi maa ko dàq bëre Diarra. foo ko teg. lu may bëre amu lu may bëre bokkuñu bëre man lu may bëre man ba kii borom daaru xajul si boppam benn yoon. billahi kon man su ma la déggee yow sa 3 combat yi jàll sax waneegoo ci sa bopp. bëreegu ma. sànq rek micro bi. sànq rek maa ngi sama boy maa ngi man bëreegu ma doxaguma dara si làmb. waaw war na borom daar billahi. ak li nga ñuy won arène nationale ñun gisaguñu. bëreegu ma de billahi wallahi bëreegu ma. kon booy ñëw da ngay fowantu nii da ngaa màgg. wallahi bëreegu ma war na borom daar billahi. bis bu ma bëree arène tëj arène nationale tëj daa la wax. mais moom yaakaar la fële ca dëkk ba day jàmm gën. te day xaar kii wër na yàlla fu taxawee man maay diri lépp bisu làmb ja lépp maa koy def maay dox. yaa Caatu Arlem les la déy. ban confiance nga àndal nii les la déy. non mën a bëre. yaay booy man li ma la war dafa leer rek man du ma waxantu quoi ay waxantu yi mooy loolu. kaw ak fi ne prip lépp maa koy def si kàttanu yàlla. maanaam bu arbitre ne prip yaay xeex yaay bëre yaay attaqué yaay gañ. lépp maa koy def si kàttanu yàlla. foo ko teg. non fu ma ko teg lu ma liggéey. bokkoo leen de maasam du sa maas taayam du sa taay. nga ne bu arbitre soufflé yaay dox yaay def lépp. foo ko teg lépp maa koy def si kàttanu yàlla. foo ko teg. non ma ko ëpp doole. dama ko ëpp doole dàq bëre. moom yaa ko ëpp doole. billahi wallahi. xanaa yow dem bi ngay jàkkaarloo ay weerum yëpp nga tax kon ba gisoo ko. maa ko ëpp doole dàq bëre teg si. loolu xamatuma ci dara man. ma duma xeeb mbër nag. maanaam kay yow lii ngay wax nii xeeb nga ko. waa kii borom daaru xeebu ma ko. billahi wa taala xeebu ma ko man duma xeeb mbër. mbër foo xeebee yàlla war na boppam. man duma xeeb nit. man duma liggéey laa lay tegal. duma entraîné man laa lay tegal quoi. maanaam li nga entraîné suur si. waaw laa lay wax 29 la ñuy xam. beneen Caatu Arlem ñëwaat na. voilà noonu la ak beneen facette. voilà maanaam kon yow war nañoo mën a xaar samp jaaga am jóob joxal njaay jóob tar ba tribune bi jóob taxaw. si kàttanu yàlla le 29. soo leen seetaan rek journaliste yi ngeen xool top 5 la jëm la.
doo ñu fa yàggal. non. ma ne fa naan wóop dem na ardo ay waay dellu si na waa bëri leen waay. bu ma ko waxee ci géew bi laa leen di fekk. fu taxawee laa la fu taxawee dëgër boo xam ma dànk jël bu gaaw laa la bàkki borom daaru bi laa wallaay. fu taxawee dëgër moom nee na du reculer de. moom nee na benn tànk du reculer pour fekki morom ma wax na la ko démb nee na la boo xamoon. ki ngay sekkat. di nga tàggu say mbokk yi nga bokkal. ndax moom nee na du yow yaa ko tax a jóg. nee na X9 la soxla daam mambal la mais pas yow. yow nee na escalier la yéegukaay nga. day yéeg. daa juum. daa juum de. daa juum. waaw. lu tax daa juum. gaa di nga pëdëxal la di nga suruxal te sibul. maanaam gars yi dañoo dëbb kaane may ko. voilà. yëgut. sibut. sibul action. kañ lay sib. le 29. dafa avenir prip. dinaa ko daan ba jéego si kàttanu yàlla. balaa xalaat. kii balaa may xalaat man def naa lu may def ba pare. balaa muy xalaat def naa lu may def ba pare. non man confiance bi ngay dégager. moo ma jaaxal caatu Arlem. ma sama supporter depuis mbapat ba léegi moo laa la wan. te moom laay doxee moom laay jëfee. confiance bi ngay doxe. waaw depuis mbapat ba tey moom nga won say supporter. ba tax lii lépp taxaw. waaw te mbër mënu maa nax lu man. mbër mënu maa nguur si signature moo ma bàyyi xel. démb loo ko doon déy ndax saa yoo toogee jóg dem wax. bàyyi loolu mu tëmb non coono bàyyi la mu tëmb. lan mooy sa problème ak moom mayoo ko démb mu xalaat. non mooy loolu moom mënul sax wax. mais signature bi laaj. foog ñu def ko waa. maanaam signature da ngay ñëw pour ruube ko. voilà noonu la demee bu bés baa nga won ko leneen lu dul la nga indi. noonu la demee. di nga taxaw samp jaaga xeex. xam nga si 4 milliards laa la wax. du ma ko réglé paax laa la man am Caatu Arlem. doo reculer. du ma ko réglé paax. kon maanaam bu ma la déggee bu arbitre bi yéexee génn seen diggante. coup yi dal arbitre bi. billaay wallaay. ca yow pare nga loolu noonu. man bu yàgg. man damaa xeere yow. damaa xeere de. billaay wallaay. dama woo bongo. ma fi yaa usu rek ñuy topp ñun wër na borom daara. Seydou Fa kese. kenn dara wax. yaa ko fa am. bu yàgg. kon mën nañoo xaar le 29 mobilisation bu am solo. day raw. mu indi deuxième combat bi da koy rawal da koy triplé wër na borom daara da koy triplé. maanaam moom bu bëree. day daanu nga bëree. bu xeexee. day ñàkk. lu mu def daan si kàttanu yàlla. maanaam le 29. lépp maa koy def laa la wax nii jaara. fu ma baaxee mu neex. yaay ambiance. lépp maa koy def si kàttanu yàlla yaay bëre. lépp maa koy def. te laa mujj xala dama koy daw wala ba koy muy bëre. dama koy daw ba koy ñuy bëre. maanaam doo ci noppalu. non non. maanaam da ngay entraîné ci biir stade di daw. di circuler ba bala arbitre yi naan. Caatu Arlem. noonu la demee. parce que man maa ëpp coffre foofu. aller retour. dama koy viré xam nga mu ngi waxoon naa ko dama lay viré dama la bëree ba nga bàyyi dama soxla daan te moom. jël bu ñaaw laa xam ne la daan jël bu ñaaw. jël bu ñaaw laa xam ne la daan. ba pongal jaaxaluma ndax suñu équipe ay pongal la ñoo fa nekk. maanaam luur bi mu doon yéemu la. est-ce que luur bi naxu la. dégg na la. ñu sa ginnaawam lañ soxla. man ku am X9 ay Dame Junior ay Balañ ay X9 2 ay Fils de Gora kooku jaax na ma waaye. ñoo ko daax bëri fuuf. billaa wallaay X9 2 rek sama boy bu ko jàppee dafay mooy loolu. ndaanaan bi. billaa wallaay. du ma kooku lu mu demee rek sax loolu. kooku xanaa xamoo turam wala da nga koo ñemee. non kooku mu turam soo jàpp ma ko jàpp. ma xaw ma kenn ba bëre jaara ma xaw ma kenn de laa mujj nii xaw ma si kenn. xaw ma kenn. kan ngeen may sens yéen kooku jiitu leen ci làmb daan fi ñu ngeen daanu. waaw jox ko micro bi. yow kooku njëkk la ci làmb. def lu ne ci làmb. ñaata combat xaw ma 10 combat xaw ma 6 combat yow nga def 3 combat 4e combat nga ne da nga koo may sens. au contraire moo la may sens. kooku paa la bëri na 10 combat te siwul kenn xamu ko. waaw. bëri na. mais 10 combat. te kenn xamu ko. kenn xamu ko de. mais bii naa lay tegal nii bii bu xeere bi la wow kooku dëgër kacc. bii donjoro say wuyoo. kese. ak sëñ Ba ma Mbacke. ma fi yaa tergales bi ñoo topp si ginnaawam. ma fi yaa Dame Junior bi. Caatu Arlem. caaru dëkk bi.
bëri na nii ay mbir sax moo tax ñu jël ko. ay mbir moo ça tax veut ñu jël dire ko que mbir yi. mbir yi mooy kun jox suñu avance da ngay bañ. wala nga ñëw ba CNG jël avance bi dem ba sa biir ruux delloo sa avance. lan moo tax ñu delloo avance am. amee xam ak capacité booy bi. moom la ñemewul. xam capacité bërëb bi nii ndax gis nañ li mu fi def bërki démb Ndiaye yàggul dara li mu fi def sniper ñëpp di ko coow ñu ne déedéet waaye caatu Moussa Dioum ñëw kon du kii nii moo na war a mën a baare quoi. danoo ne suñu yoon bi dem amul mbër bu ni téye fii nii non te di nga toog ne mooy loolu waxoon nan ko. dañuy mboole rek géej waaye leen dëkk. ak sëñ Bamba Mbacke yaa tuub. da leen di targal lees mooy daw fii. wane sëñ Bamba di si woo waa géej waaye yëpp nag ñu ñëw jàppale seen doom. wane sëñ Bamba di woo waa Ardam tamit nice mooy loolu waa Ndiobène waa Radawé xam woo gaa yëpp waa Baylaay Massa Bes teene disoo waaw woo gaa yëpp ñu ñëw yaa ma gën a xam dem jàpp bëre bi ñëw jooro benn jooy ñëw ceene mu jeex. jox ko mu tàggatoo woo ñi ma woon ñu koy jàppale ci combat. ma fi yaa Ampal bi maa ngi leen di woo si combat bi waaw kenn leen wax. waaw noonu la dem waaw Malika lépp sa wool ñi nga xam ne ñoo lay jàppale ci combat bi après moom dernier mot bi nga koy yóbbante. grand pape waaw maa lay woo si combat bi waaw mu ñëw jàpp ci bu baax. Mbaye Mboub waaw maa lay woo si combat bi. Aliou Diaw maa lay woo si combat bi ñëw jàpp ci bu baax dina ma ay bolok waaw bëgg quoi kon Tafa Seck waaw sama grand bi waaw kenn du la wax xam nga lépp lu mu demee. waaw yaa ngi biir de. yaa ngi biir waaw noonu la demee nag. waaw bu bàyyi sa loxo dina la yokku. Sakho Dior waaw sama goro. yow mooy loolu. ndax yaa da nga desi mën mooy loolu quoi. waaw wax mooy loolu. Demba Bale waaw maa lay woo si combat bi yow. Masur Lo maa lay woo si combat nga jàpp si bu baax. mooy loolu maa lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si jàppale sa rax. Madar Diop waaw. Madar. champion bu mag waaw kenn du la wax yoroon caare waaw borom soble kenn du la wax xam nga lépp lu mu demee noonu la demee nag Keba Kanté waaw maa lay woo si combat bi nga ñëw jàpp si gën a ma ay bolok laa bëgg ay bolok billaa walaay da bëgg naa mobiliser ko waaw yóbbu mbooloo yaa am gën a xam billaa walaay yaa si mën a jàpp Assane waaw Cheikh Mambalay Wëz waaw ba gars yi yëpp waaw mooy loolu ndax yéen sax mooy yéen simulation waaw ndax yéen a ma fayal sall Assane ak Assane yéen a ma fayal sall mooy loolu yéen a am seen fay quoi yéen ay borom baax ngeen quoi dafa yaa waaw maa lay woo si combat bi gaa nga jàpp si Baba si waaw kenn du la wax Njaw maa lay woo si combat bi yëpp ngeen jàpp si góor yambul waaw góor yambul tisi maa lay woo si combat bi nga jàpp si Asu Fall waaw maa lay woo si combat bi grand Fall Valentin waaw maa lay woo si combat bi ndax maa lay woo ba sa appel vidéo te Coly Disa rek xamal mu demee noonu naaj waaw. loolu dernier mot bi nga yóbbante sa adversaire le 29 décembre arène nationale journée Ibulaay production drapeau bi nag nekk drapeau ndaanaan nga foog naa Modou Xarañ Lo ñëpp dañuy roy ci moom. man de fay lu si Modou Lo de. si Modou Lo de moom daa leer moom rek ñaanoo yàlla doon droit. non waaw déedéet ci moom non man rek moom rek si bala nga leer rek ay Modou Lo la aw na rek ñoom daam ji daam ji le 25 yal na ko yàlla may ndam si kaw mbës waaw ku joxloon yow da lay tooñ. mooy loolu yi la baaba sama soxna si mu ngi nële si kaw xoolal sama soxna si mu ngi nële sama jawar ji waaw mu ngi nële waaw maa ngi bëgg na la demee acca mu ngi noonu ñu jaajëfal leen rek jox leen rendez-vous le 29 décembre arène nationale journée Ibulaay production mu boole ci ay ndaanaan nee naa la fëgala bu Ngor Aline Sey Senior rek lamb dafa jeexe mu ñëw indilaat ñu ki nga xamante ne nii mooy Mama Lamine 2 ak ki nga xamante ne nii mooy doomi Bawol ji di yaakaar yi yëmbal ñenaa leen lamb jooju lamb la ci biir lamb yi mais am na lamb yu garaaw yoo xamante ne ni mu ngi ci biir lamb yi Ibulaay nee na am na surprise bu mu leen dencal pour dàq mobiliser yéen a ko fa am. acca taalibi Serigne Saliou bi sama xarit bi Thiat Couture nee naa la danga maa war a ñawal may sañse sponsor bi yow la war a doon Thiat ziar naa la. ziar maa ngi lay ziar di bëggee micro. di ziar gars yi yëpp di bëggee waa koñ bi di bëggee mbër tey nag moom da ngaa ñëw sama koñ jël si champion bu mag nee naa la tey ki nga jël si nee naa balaa ko lamba xam du jeexal ay moromam boo gisee ay combat di jafe képp ku si jël quelque temps say mbokk dañ lay wax ni la kii mënoo loo koo daan
nga delloo avance am. ok ndaanaan la tey nee naa leen moom su Balla Gaye numéro 2 tekki woon ngembam suñ ko joxee bëre de bi toog du gàcceel waa Guédiawaye parce que ndaanaan la dafa mën bëre li muy def balaa ngeen koo xam si kanam tuuti la. ñun yow xam nga mu baax ñun duñ topp n'importe qui si lamb mais ndaanaan a ngi nii toog bërekat la te lu Olof Njaay naan wax day yàq nañ ko bàyyi mu confirmer arène nationale ñu gis mais ñi muy bëri sax duñu ay adversaire am dëgg la te si kanam tuuti ngeen di xam loolu dëgg la parce que ndaanaan la dafa mën bëri macha allah yàlla ko yàlla defal cat allahumma amiin yow nag jaara yow on est ensemble yow man ak yow non yow sama waay nga ragaluma loolu yow dañoo bokk lu ñu mënul séddoo muy Serigne Saliou billaay walaay borom jàppandal ak ndookaan ak xabaan nee naa la man ku ma gis nga bëgg Serigne Saliou dama lay téye ndax daa am lu Serigne Saliou def ci man waaw kon loolu tax ma téye la kon lu ñu def ci ñun moo def si ñun waa gis nga def si ñun dafa bëri acca yaa ko fa am kon yow bëgg nañ la jaara acca jaajëf am jàmm rek caat dernier mot bi nga yóbbante sa adversaire ndax nee nga xamoo ko si kat ni yàlla laa la wax jaara lu ma lay waxaat nag laa lay waxaat na taxaw dëggal boppam ak fi ne prip na taxaw dëggal boppam ma jàpp ko tànk ma jàpp ko tànk jël bu gaaw na taxaw rek dëggal boppam yow taxaw rek nga ko sant non loolu la sant quoi bëggoo leneen na taxaw rek bu mu def dara na taxaw liy neex yëpp yow la man la kon mën nañoo xaar ambiance bi yëpp ci yow man la kon Ibulaay est-ce que du la jox décoration bi war a def lépp man la ba kii borom daaru lépp maa koy def yaa ko fa am na ma la day mo le may ñu benn moo ji salaamaaleykum. waa mais Jili noo def ok ñu ngi fi kay. yaa am tawféex ok waaw waaw. noo waajee combat bi combat bi. kii ñoo ko mën ëpp ko doole. dañ koy dàmbale ñu koy aadem. ñoo ko moom. ñu seen mën rek. day daw rek bila walaay. kon pare nga nii yow si mobilisation club kii sunu mbol la. sunu mbol ku mu tee ngi foowee bila walaay. utu yooyu kii day jooy force. kii day jooy force ñu dañ koy dàmbale ñibbi si àllem. da ngeen koy zambare ñibbi si bila walaay. ragaloo loolu bu nekk moom loolee. ñu dëgg jaay ñu dëgg jaay ay dugub yeeg ñu dëgg ñun. ñu ko ñu ko ñun ñu rek yaram. accat ci wàllu jàppale bi changé na wala ba léegi non naa fi naa ndax pour l'instant moom wax dëgg yàlla dëgg fu neex yàlla rek sama booy rek laa gis sama booy rek nii seen poste laa gis bàkki borom daaru billaa wallaay man yàlla baax na yàlla wax kenn dara quoi billaa wallaay lu metti góor lay dal man te jàmbaar mooy xare ji billaa wallaay jàmbaar rek dina baax ñii rek laa gis billaa wallaay seen juróom ak seen fukk tey sax lañ lépp ñuy def ci yow billaa wallaay fu may nelaw sax fu may nelaw bu ñëw weñ bi tax sama yaram billaahi kii borom daaru billaa wallaay mooy yoon yaa ko billaahi booy yi nii amu seen fay quoi booy yi nii billaa wallaay ndax ngeen dem fu ne ñoom fii ñëwee yaakaar naa wax yéen dama ngeen def ooy bu leen pare naa même ba pat sax ooy boo leen pare naa man ñii dama leen gàcceel ñii dama leen mos a gàcceel amu fi ne prix sama bakkan lay teg ma doomu góor laa sama bakkan lay teg billaa wallaay lu ma yàlla may ma jël su fekkee bisi ñaax ma xam ne bisi ñaax la fekkee bisi ndam la ma koy indi si kàttanu yàlla te kii lu mu def day xaar lu mu def day xaar man lu mu def di ko mun kaa teggi ndax contre kenn laa ko indil damay teggi laa ko indil maanaam da ngay wure damay wure fu ñëwee bëre ma daan ko jëlee bu leen jéem sax bu ne musul gis si àdduna bu bëree daal fu bëree laa daan ko jël bu garaaw wóor na borom daaru boo xeexee nga dóor mu daan ande wala fu bëree laa fu bëree ma no xeex moom coo jubul moom bëree laa gën a soxla man ak moom nee ma dafa mën a bëre nee ma dafa mën a bëre loola wax non moom bëre moom yëfam loola wax moom bëre yëfam la loola wax quoi fu ñëwee bëre ma daan ko jëlee bëre musul gis si àdduna laa lay wax ne jëlee bëre musul gis si àdduna laa lay daan te bëgg naa nag fu ma ko daan yóbbu top 5 ndax ma sama ñaari laa muy passé demul ba dem si top 5 te loolu du yoon te bii si kàttu yàlla loolu na dugg quoi incha allah waaw bëgg nga mu dugg top 5 na la demee Modou Mbaye nga fa waaw ña lay dox non
moom ci yooyu lay doon. ah dégg nga état mu tey maa fay dàq liggéey laa lay wax maa fay dàq liggéey la dama koy judo film dama koy judo. loolu de maa ngi koy doog a gis ci làmb xanaa. voilà noonu la demee nag si ma leen loolu quoi. te di nga ko indi dimanche. si kàttanu yàlla te dama koy jeu film loolu woon naka leer jeu film bi dina ko dal. man de man waaru naa. bi ma koy dégg mu ne ma ay sali naka sali nekk la xaw daa tiit. ah noonu daa tiit. mais nangu woo maa wax ni ko doon déggee ba tey. non loolu xalaa ko wax mu yom ko ni gars bu ñu dagg seen xaalis. maanaam ñu bañ a dagg seen xaalis. voilà mu réglé. waaw. ah loolu nga ko doon déy di dem di ñëw. waaw. ñoom ñaar laale. mooy loolu. ah na nga ko doon ñaan. ne kooku moom jàmm rek c'est que moom la jàmm rek fu jeexee jeex na quoi. fu jeexee jeex na. loolu am mooy loolu. acca yaa ko fa am. waaw jaar kenn du la wax. acca jeex na. bu xaayee rek ñor na acca mu ngi noonu. la demee. Thiatou Harlem le 29 décembre arène nationale journée Ibou Laye production nee naa la muy combat bu am solo Thiatou Harlem na ko lamb bàyyi xel chaque jour ma wax leen ko nee naa leen daanaan la champion la bu jógee géej waaye dañ koy topp ca xale la boo xamante ne ni bi mu fëlee yàggul mais def na ay preuve am def na li ko war ci lamb comme ni ko ñëpp di defe na ko ni acca waaw damay. micro bi. nan woo waa Géejawaay. micro bi dañuy jàpp si booy bi bu baax booy bi avenir la. ku ko jàppale monument Géejawaay liiru jaan ñu ngi koy woo. mi liiru waaw grand liiru. waaw ndeysaan le monument di Géejawaay monument di Géejawaay moom xeebut kenn. di ko si woo. cey sama monsieur le maire Racine Talla ñu koy teg si loxo Soda Mariam ñu ngi lay woo sa jàppale ñu si champion bu mag bi parce que moom entraînement macha allah ñi mel na ko daf koy def leen rek la def si lamb muy jàppale su amee jàppale. si kattanu yàlla fépp fu ñu dégg mbët dina ko fay dégg si kattanu yàlla loolu rek laa amoon lu may wax. incha allah waaw ay wa ñëpp dégg gaa yëpp. yàlla na yàlla defal jàmm yow. acca tawfeex. Bilaa wallaay yow da ngaa baax. kenn yow ci wéy kenn du yow sama xarit bi jàmm ci yow.